7 avril à 1946 fata set la lergi tambale Sherbet yoak mbokam abay giletyon ne konti sentolu bay badiligay Sharet baromblen sherbiye mulol gorgu solwer ler bay mel nibjant Kholamba amlu muyeg mubay dabam daw topuko ndax tiofelga Serigne Saliou yaay sunu mbégte yaa ñu xamal yërmande jàmm ci suuf Sherbet yoo cuun jàmbu Yàlla tànn sa jëf bégloo na Serigne Saliou seen diggante du jeex ba faw 17 avril taset seede na ndaje boobe cofeel gu sell moo fa juddoo kilifa ak taalibeem benn xol benn yoon sant nañu Yàlla ba faw cuun cuun maam Bambi yaa ñu sagal bis boobe la ko Serigne Saliou gis woo ko ne ko ñëwal nuyu si ma bu ngoone Mbàkke bala ne ko lan mooy sa tur cheikh bi ne ko Béthio Thioune laa tuddu dellu ko laaj fan nga dëkk cheikh bi tontu ko fii si Taset laa dëkk mu ni ko ñëwal ak sa mbokk mi nuyu si ma bu ngoone Jàlla barke bi tàmbale ci seen diggante ci kër Baay Isma Diouf lañu daje ay taalibe toog di waajal ataaya kaas bu njëkk bi ñëpp doon seentu Serigne Saliou jox ko cheikh bi ñëpp yéemu ci jëg ju xoot jooju ndax cheikh bi jot na tànnu borom bi mu wone ne du woon rek am ndaw waaye daa di jàmbu Yàlla tànn te barkeel ko Serigne Saliou yaay sunu mbégte yaa ñu xamal yërmande jàmm ci suuf Sherbet yoo Thioune jàmbu Yàlla tànn sa jëf bégloo na Serigne Saliou seen diggante du jeex ba faw 17 avril taset seede na ndaje boobe cofeel gu sell moo fa juddoo kilifa ak taalibeem benn xol benn yoon sant nañu Yàlla